fii également ci plateau bi le temps président de la république di génn sëñ Assane Mbacké maa ngi lay ziar ñu am mbégte dalal ci plateau RTS nan nga dundee ñëw président bi fii tey. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan télé bi muy RTS di am mbégte contentement lool di sant yàlla nag bu baax a baax ci ñëw gi nga xamante ne kilifa gi ñëw na fi mu nekk loo xamante ne lu am solo la ndax Touba dañoo yàgg a wax ne ñii nga xamante ne ñoo fi nekk muy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñu bëgg diine lañ ñu bëgg l'islam lañ te it maanaam Sénégal rek moo leen ñor kon tey bu ñu ñëwee ak li nga xamante ne sëñ bi wax na ko ci biir muy sëñ Bass Abdou Khadir yéen ji nga xamante ne gars yi ñu ngi ko fiy def liggéey bu am solo muy ministère yi donte xat na ndax ñeenti weer ñu def ci lii ci liñ fi def ci Touba nga xamante ne màggal gi dafa nekk lu bett lu jàmp mooy bi ñu ñëwee ak fi màggal gi ñëwee benn la mais teewul def nañ maximum ba nga xamante ne am nañ satisfaction ci wàllu liggéey bi muy ci wàllu inondation bi ci wàllu yokkaat tëli yi ci wàllu courant bi ci wàllu li nga xamante ne mooy faju nit ñeeg yooyu. ci paj mi ndax loolu am na solo lool kon dañuy ñaanal ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye suñu borom gën koo dëgëral gën koo dooleel ak Ousmane Sonko ndax daal ñun li ñu wan Touba ak li ñu fi defal wax dëgg yàlla sunu xol sedd na tey sunuy xel tamit dal na ndax kat démb ku ñu daan xool ñu daan taxaw di xeex tey jii mu ñëw sigil ñu fii kon dañu naan alhamdulilah rabbil alamin ñaan yàlla sunu borom ci wàllu diine ji gis nañ tamit ñu ngi leen di jàppale bu baax a baax ndax ku wax dina wax xam-xam tamit tout à fait loolu moom am na ci ndax Bassirou Diomaye ku ko gis xam ne maanaam diine moo ko ñor ndax sëñ Mountakha rek seereen na ko léegi nee na ko li tax ma gën laa bëgg li tax ma gën laa naw mooy da ngaa fonk diine ji da ngaa tamit nekk koo xamante ne nitu daara bi nga doon da nga koy fësal ci lu bëree bëri ndax ku nekk xam na ne fu mu dem waxtu julli moom du ko faraw ndax day jël sijaada gi daal di julli day jël tamit li nga xamante ne mooy ay matukaayam ci wàllu diine matale ko kon dañuy ñaan suñu borom rek mu gën koo jàppale ba yéen ji mu am ci liggéeyal ko Sénégal suñu borom may ko lu koy njortam te am nañ ci yaakaar loolu nag kon dañuy ñaan daal ci barke màggal gi ci barke borom bis bii lépp loo xamante ne lu mu fi ñaan la suñu borom may ko te ñaan yëpp yeesul Sénégal baax ñaan yëpp yeesul tamit mu am ndam am réussite tey nag am nañ ci yaakaar bu baax a baax yal na ko yàlla gën a jàppale ñun askan Touba daal sunu xol sedd na sunu xel dal na ci li nga xamante ne ab tàmbali la ci ñoom te li mu wax ne bëgg nañ déwén bu ñu ñëwaat ci màggal gi problème mu inondation wala problème lu mën a doon dinañ ko wàññi ba su mën a jeex à 100% dina ma jeex ba 99% te loolu rek satisfaction la. jërëjëf sëñ Assane ñoo mun mbégte. jërëjëf kontaan nañ trop. nga nekk ci télévision nationale. jërëjëf waaw jërëjëf kontaan nañ. moo sëñ Assane Mbacké moom it ñu ràññee ko bu baax a baax jërëjëf sëñ bi ñu ràññee ko bu baax a baax moom it